من سنني قيا قديم المصطفى mbokk yi ku ne xam na ne tukki mënta ñàkk moo tax SBB ñu naan ko Sen Brazil Business di entreprise de transfert d'argent da nga fa yónnee Wave Orange Money Ria Western Union MoneyGram Money Express wala ay virement bancaire wala transfert en dollar wala en euro yaay tànn sa bu la neex ñun daal yónneeg jot xaalis suñu yëf la diggante Sénégal Brésil wala Brésil Sénégal fépp ci àdduna bi woo leen SBB dañuy jaay tamit billet d'avion toute destination Ethiopian Airlines Turkish Airlines American Airlines Air Sénégal même ay billets d'avion pour Chine pour bépp commerçant jàpp leen ni SBB Sénégal Brésil Business ñoo ngi préparer promotion bu mag ci tabaski bi ku bëgg a jóge Brésil ñëw Sénégal wala jóge Sénégal jëm Brésil mën ngeen a jokkoo ak SBB suñu adresse Sao Leopoldo Rio Grande do Sul téléphone +55 51 98 18 80 468 wala +55 51 99 97 50 47 57 pour yéen ñi nekk Sénégal nag suñu adresse Dakar Yoff côté Ecobank 78 463 69 09 wala 77 989 99 17 SBB moo leen di ñaanal ngeen tukki ci jàmm te dellu si jàmm rek ci la SBB di dox fexe ngeen di tukki nu mu leen neexee tukki ba yomb lool ci yéen.